waa mais dof nakam gaan gëj naa la gis. waaye Will maa ngi woon ci jeel bi maa ngi doog a génn prison nii problème rébellion lañ ma yóbbee woon ci kaso bi nii ma génn fekk booy di xasante di dàggasante xam nga booy góor gu mënul xeex day mën a xasante. suma noo bi foo toj ku la xam yaay kan suma rakk loo def suma rakk ji foo toj ku la xam yaay kan sa nigga bi fu mu toj lu mu def ku ko xam yow sa nigga bi mooy kan ne ko unité may dof ndey sa nigga bi fu mu toj lu mu def ku ko xam yow sa nigga bi mooy kan ne ko unité may dof ndey wala may décédé génne magat cassette ak CD bés bu ma décédé ngeen may déglu ci kon cassette TV am naa 17 MD sama rakk am 10 ans MD mais yenn booy yi fi coole dañ leen jàpp dóor leen ba ñu dee doon avocat si sa noor yaakaar tribunal du ma génn jeel doo géem li ma géem ndax li ma géem ma géem sanzala gi ma géem fay na ma titre foncier Diourbel doo géem li ma géem ndax li ma géem ma géem kon sibu lool sa nigga bi fu mu toj lu mu def ku ko xam yow sa nigga bi mooy kan ne ko unité may dof ndey sa nigga bi fu mu toj lu mu def ku ko xam yow sa nigga bi mooy kan ne ko unité may dof ndey raba bu ma damale cëpp ñu jox ma ko bu 4-4 cat topp ma nar ma sonal ma wàcc 4-4 nanaan kaar a tax ma yéeg Jakarta di daw cat yeeg noon di leen moytu te naan kaar mooy ñaanu yaay yi ma tette man ba ma yegg si fii mooy ñaanu yaay yi ma topp man ba ma romb fii nga bëgg nga bañ ñaanu yaay day weesu fii alhamdu yaay yow mi ma tette yaay ba ma yegg si fii sa nigga bi fu mu toj lu mu def ku ko xam yow sa nigga bi mooy kan ne ko unité may dof ndey sa nigga bi fu mu toj lu mu def ku ko xam yow sa nigga bi mooy kan ne ko unité may dof ndey foo toj aba du mag jabaru bandi yi waay foo toj yenn booy yi këtt geen lañu foo toj xam nga booy yi samay jabar lañu foo toj may dof ndey ñi may seen baay waay rakk foo toj ak ku la xam yaay kan loo def rakk foo toj ak ku la xam loo def yaay kan suma rakk ji foo toj loo def ku la xam yaay kan